jërëjëf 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 maa ngi nuyu baax Sodou Ndiaye ci Pindiaré di nuyu itam baax Modou Baax Diop maa ngi koy nuyu di nuyu itam waa Kër Ndiawar di nuyu itam baax waa Tonge leen ziyaaral leen ñaanal Pape Wade moomu yàlla yàlla xare ko aljana ko jaal Modou Bara waaye di ko jaal Ibra Diop Tongil ak ñoom Cheikh Diaw 33 967 43 00 gërëm itam toute la famille Mbadiar Ndiaye na yàlla fay leen yiw ak mboolem colit waajal màggal gi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Alaaji Mbaye Ndiaye. loo sama sang ko kan la yow ngi lay ziar Maam Mor Lo Busoro Lo. Maam Mor Lo ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay ziar bu baax di bëgg ci yow bu baax. ana El Hadj Mor Baati ndamm naa ko de ñoom ñëpp ñu ngi fi. ñu koy ziar baas ñu ngi lay ñaanal bu baax. ana ndey wali sama sang beeg giraaf borom këram ñëpp ñu ngi lay ziar di la ñaanal fan gudd bu baax. amin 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 di la xamal ne li ngay def moo am na solo. wallaay ndeysaan wallaay dëgg la fi nga nekk moom. bul teggi sa loxo am na solo. waaye yéen a baax rek dafa am fànn boo féete bu metti dëgg la xam nga ku yàlla nattoo nga war a wax lu baax. am nga mu natt. cey ndax boo échecgee rek am problème. allahu akbar moo tax bu la yàlla nattoo nga toog foo xam ne yow lu baax rek nga war a wax. a jàppal ne am nga mu natt. allahu akbar ndax doo am droit échec. dëgg la wala ñu lay ñaanal fan gu gudd te nga bañ a échec mukk nag. amin loo sang la encouragé xam ne fi nga nekk baax na. wallaay amin loo sang yéen ay sang ngeen tubaab yi ñuy jublatu yàlla na ko yàlla sera bam sedd guy. allahumma amin yàlla na ñëpp dem jàmm ñëw si jàmm. amin te yërëmante de dimbalante. cey waaw nañ yërëmante de dimbalante. te dimbalante waaw nañ yërëmante de dimbalante. dëgg la su ko defee rek yoon dana sedd guy. wallaay ndeysaan kenn ku ci ne nga xool la nga yéene sa morom la nga yéene sa bopp mu yéene ko sa morom. dëgg la loolu daal la ñuy ñaan di rawat ak suñu mbokk handicapé yi. ndeysaan ñu baax jàppale ndax dañuy jóg comme ñëpp. dëgg la te ñoom ñëpp lañu war a jàppale waaye da cee rawatu ñooñu. te bu neexoon yàlla nun noo koy nekk ma ngoog bu dee oto bu ñuy dugg lu mën di doon ñuy jàpp leen dimbali leen xam ne ñoom loolu seen droit la buñ leen war a jox. dëgg la waaw moom ñu ngi ci encouragé population bépp ci jàpp. ndeysaan ndax laago moom jombul kenn xamul boo xam moo lay dal. wallaay dëgg la yàlla rek moo xam. xam ne yàlla jàppale yàlla may ñu ndoxum jàmm. amin kenn fa nga ne ñaan nga mën na ko ñaan yàlla may ñu ndoxum jàmm. ay waay amin waay barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amin waay ñoo bég ci yow bu baax di kontaan ci yow bu baax na ngi ziar baax ñu ziar waa Busoro Lo waa Kalasan Ndiaye di fàttali ko nga Ndiaye yàlla na yàlla yokk leeram ñaanal sama nijaay Modou May mu baax mi salaamaaleykum yaa daam allo salaamaaleykum maaleykum salaam ku baax ko kan la as Ndom Gandhi as Ndom ñu ngi lay ziar ana waa Gandhi sama dëkk bopp waaw Gandhi ñu ngi nii di la nom rek waaw ñu ngi leen ziar baax ñu ngi doon ziar gis nañ taxawaay bi macha allah amiin yaa ngi ci jàmm naka ajuma ji waa ajuma ñu ngi nii rek as ñu ngi doon ziar bu baax a baax de ñu delloo ziar ñu ne ko dellu noo ko bokk émission bi neex na macha allah dëgg la ñu ngi nii taw di la déglu kontaan nañ de ana sama baay bi ma bëggal boppam yal na yàlla gën a dafa xewal yokk bu wér gi ana baay siini bay sani même bi baay saanu ak maa bëgg ñu ngi nii taw di la déglu wallaay ak maa bëgg wallaay ñoo la bëgg nga leen di yow di noonu nga mel da ngaa baax rek waaw yéen a baax rek ana baay maalaw yal na yàlla defal jàmm rek wallaay ndeysaan may la wér may ñu ko ñun ñëpp amin kontaan nañ trop ana ñoom Ami Diouf Saliou Ndom ñoom Saliou ñoom ñëpp ñu ngi jàmm baax ndeysaan an soo maami ngi nii foofu waaw bon yëpp wallaay nuyul ma leen waaw baax na kontaan nañ lool Bambi Key Mamadou Key ziar tam bu baax a baax ñoom Abdou Ndom waaye ak ñoo baax fat sawan dipi Tiwaawoon nuyul ma njóobeen bi yaama nuy baax a baax yaama ba leen nekk gàlle kaw jabootu Moussa Ngiraan yal na yàlla sàmm leen jégal Moussa yaama la ñaan ak gorom borom këram 33 967 43 00
mu waaj ko ni mu ko waajee woon ci gàmmu taasimu bi sunnati màggal ko ci sunna lan mooy sunna màggal gi tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw xubbin aw haadiyati jaajëf ana soppe sëñ Saliou yi nag yéen way wii sëñ Saliou ku ko sopp rek may naa la ko may soog a indi bayit bi ndeysaan 33 967 14 00 as doom gande sëñ Saliou ana canta ko ni may naa leen ka Serigne Bara Dieng Koki ndeysaan Serigne Touba nee na tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw xubbin aw hadiyati Serigne Touba nee na texe ñel na bépp jàmm bu nam mu jëm ci yàlla te dëggal ko te liggéeyal yàlla ci sama tool bi xidmatin aw xubbin waaye fekkee liggéey ba ngay liggéey nga ànd ko cofeel lan mooy cofeel gi liggéeyal yàlla wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisin lahu din salaamaaleykum ku baax ko kan la loo sama sang ko kan la Baye Mbaar maa ngi lay ziar bu baax jégulo delloo ziar bu baax allahumma amin allahumma amin waaw waaw maam góor amin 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 wallaay ndeysaan dëgg la yéen a baax rek amin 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 nattu la de ndeysaan ndeysaan dëgg la ndeysaan
amoo foo far amoo foo féete amoo foo jëm. yéen a baax rek. waaw ñëpp rek nga fi nekkal. ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér bu baax. amin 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 amin. di jaare sant boobu loo génnoo li mu wax léegi ñu ngeen yërëm handicapé yi. maam góor la waaw Busiro. wax dëgg yàlla wax na wax bu rafet. bu daw yaram. ndax toog xalaat ndeysaan fàttaliku ñooñu. cooy. wax dëgg yàlla day lu rafet lu am solo. dëgg la. kon moom ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. mun na koy delloo. jërëjëf ñu ngi siyaare nag seen mbokki Bandañ Fass yëpp nag. wallaay wallaay ndeysaan. sant bu baax ba Serigne papa Ndagaloo xalifa Alaaji Samba Ngutiloo. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen dégg. ñu nuyu Baye Bada Ndiaye. Kalasaan. wallaay siyaare ak Baye Baaralo. yaay Dakar. waaw mu ngoog ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen dégg ak Baye Alla Mbaye bu baax. Alla Mbay Bangoy. waaw dañ koy nuyu moom si Baye Mor Mbaye Njagu Rëy. Soxna Yaasin. Baye Sène. loo sang yaram. yàgg fi te wér. amin barke maam Cheikh Ibra Fall. ñu ànd di jëf rek di sant bu baax la. wallaay ndeysaan. waaw di ñaan nag màggal gi yal nañ ci dem ci jàmm. ñëw ci jàmm lépp sedd guy. sëñ Daaw Kër. loo sang yaram. kuy waaj na nga ko na nga seet ni ngay màggale ji. cey. ndax seen bi kat foowul fooluwul. dëgg la. siraatal mustaqiim rek la tegoon tànkam ba am li mu am. dëgg la. woote ne ñëw leen sant le ma yàlla. cey. kon boo jóg di ko sant le ji yàlla. da ngaa war a xam na nga koy war a demee. cey. da ngaa war a ji. waaye topp ci poosi jàmbur yi tafu rek. mu ngoog loolu moom joxul. itam sa njaabu kër képp kuy dem. doonte mbuusum ndoxit sax. gànnaaw yooyu yóbbu ko fa nga jëm. ah màggal di ngeen yi boo dégg naan màggal ga neex na joxe wuñ fa dara. ndax lépp sant liggéey boobu li gën a am solo sax. yan jàpp ca liggéey boobu wala nga am loo yóbbu jox ko bokki taalibe bi. waaw waaw. ndax boo àggee da ngaa bu dee jigéen da ngaa war a summi ku ne ca waaj war a liggéey. ah mu ngoog de. waaw boo dee góor. boo demee nekkal ci xasaay bi ak la nga tolloon di ko def di ko jëf. dëgg la. loolu la sëñ bi woote waaye woote wul leneen rek. dëgg la. waaw kon jërëjëf. jërëjëf. kon nag jaajëf. Mbaar. kon nag jaajëf Thiallo borom ataay ci ziar naa ko bu baax di ko ndokkeel màggalu jàmm ak yéen journaliste yi ziar ba ak seen i techniciens yëpp dañuy sonn nag techniciens yi ak vraiment journaliste dañuy sonn ci màggal gi. asalaamaaleykum. ay salaam wa rahmatullah. Baye Mbaye. loolu sama sang ko kan la. jàmm fépp ak fan jëm. jàmm fépp ak fan jëm. ah waaw jàmm rek. waaw na waa kër yi. yal nañu ko yàlla defal ñi ngi fi. ñoom siyaar. ñu ngi delloo ziar baax jàmm. ñoom siyaar ñi bëgg dugg ñëpp te mënuñoo dugg. wallaay ndeysaan wallaay dëgg la. rawatina suñu Mbaar Fall moom mi génn léegi. ku baax. taali maam Cheikh Fall. kenn la. dëgg la. waaye jàmm rek. jàmm rek naam. la yàlla dem ñëpp dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm. amiin. parce que borom Deeru Karim. cey si Abdou Karim. man de moom laay ñaan. loolu yam. ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm. moom laay ñaan ñëpp. waaye loolu la ñuy am bàyyi. gannaaw bu loolu wéyee nag. waaw. am na ma jàllal way daw lañ. dëgg la yaa nga ko wax de. juróom fukki bismillahi rahmaani rahim ak benn. juróom fukk ak benn. kon un appel tëjaay ko salaatu ala nabi. dëgg la. mu sarax leen ko. dëgg la. waaw. incha allah. waaw jërëjëf. kon nag jàmm rek lay am. Fatiha juróom fukki Ixlaas ak benn. dañu ko salaatul Fatiha benn bu ànd ak bismillahi rahmaani rahim. cey ay ñi fàttaliku ñi deen néew.
naa keroog bi sama bu génnee àdduna bi koy rob mooy leen tey mi ngi nii kenn ku ne sa bis dina ñëw te am na ñoo xam ne yéen a ngi toog fi di wax fàtte nit ci armée ngeen nekk Allahu akbar kon nag bi xidmatin ci liggéey aw xubbin ci cofeel bëgg Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba ba nga bëgg aw hadiyati la nga am loolu sama sang Mara Diaw ziar naa la maa ngi jégalu de fan yi déggu leen ko waaw loolu am na waaye jot gi la rek non sama grand frère moo génnoon àdduna loolu de yëgu ma ko moom waaw moo génnoon àdduna Europe ñu indi woon Europe ko yëmbal keroog altine na ko yàlla xare àjjana amin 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 waaye loolu xanaa saa gisuñ ko pourtant gars yi wax nañ ko ba taaye de xam naa da nga ko bàyyiwul xel rek waaye yàlla na ko yàlla xare àjjana amin amin mag du ma mën te yàgg ci kenn naawam di ko ñaanal ak mboole mu julit amin amin ba def faali ndeysaan ñu day siyaare di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér allahumma amin allahumma amin siyaare ñi fi jot a jaar ñëpp allahumma amin allahumma amin am naa di ñaan yoonu màggal gi yàlla na ko yàlla saafara allahumma amin mu sedd allahumma amin allahumma amin ñu dem jàmm dellu ci jàmm allahumma amin allahumma amin mu wax ni maanaam Touba moom ñaari mbir rek a fa nekk waaw dem seti wala dem takki rek allahu akbar ndax boo fa demee Sëñ Touba ni kaay leen sant le ma yàlla nga fas yéene faa dem jàppoo julli woo la ilaha waa illallah xoog wax ak wan rek cey te nga fay jële ti ba doo ca bokk Sëñ Touba mi nga xam ne moo tax ngay dem bu daan liggéey lu ba waxtu jot sax te ñu koy liggéeyal julli wuñ sax danaan leen teppi leen ko fu liggéey bi amoon teppi leen ko bu dee lu ñuy sàkket mu ni leen teppi leen bu dee lu ñuy def mu ni leen gas ko ba mu ko suul ko nenn mag nettali na moo ne moom nee na moom loolu lu wér la ndax moom fekke na ko waaye dama ne la Sëñ Touba kay bëri na ci loo xam ne nii moom julli yemale boo xam ne yow bañ la dugalee ci géej gi kan moo ñemee julli ci géej cey bu ñemee jëlub garam sànni ci biir ndox ma cëppeelu ci biir ku ko ñeme déedéet kon ñoom ñi nga xamante ne nii moom moo woote loola yàlla nañu yàlla xettali ba maanaam yàlla nañu yàlla jaarale ci tànkam amin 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 jigéen ñi nañ bàyyi xel ci dem ci këru jaamur yóbbu fa njaboot te doo yóbbaale dara doo leen seetaan nga may sa ñoom fa nekk ñëpp gayen nga di leen indi jafe-jafe ndax sa njaboot loolu jékku rafetul te booy dem bëgg laaj paas loolu rek nag indi ci problème bi cey boo demee même bu doon benn mbuusum ndox yóbbaale ko moo gën a rafet de bu doon saako soble yóbbaale ko moo gën a rafet de kon bàyyi mbay dañ lay ñaan gudd fan gu ànd ak wér allahumma amin yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yoonu yàlla na ko yàlla seral ñu dem jàmm dellu ci jàmm allahumma amin jërëjëf Mara Diaw boo moytul Maam Modou Fati Gueye moo dagg sa crédit bi moom nee na mi ngi waajal Touba mais li des ci si Maam Modou Fati Gueye moo moom nee na day ndékki waaye doo añ du reer day bàyyil màggal gi place Maam Amar Gueye ne ko man dooma ko man Maam Souleymane Gueye itam nee na noonu lay def diwaanu Koki kon nag Maam Serigne ne ko mag ak Maam Alaaj Gueye Lambaji bi xidmatin ci liggéeyal ko ànd ko cofel ak hadiyati joxe addiye ci nag ni ko Mara waxe te nga war a dimbali nga dimbali ko ndax bayit bi noonu nga koy déggee bari na noo ko ma déggee Touba texe li ab di ñeel na jàmm muritun bu nangu bu mel ne Maam Cheikh Ibra Fall salaamaaleykum waaleykum asalaam ku baax ko kan la maa dugg woon sànq Baara Dieng bismillah sama baay bopp man sax li ngay njëkkee wax waaw moo damay rek jigéen nga wax sax dégg comme góor la wallaay moo tax ma wax ne allah manam ko dégg man moo tax ma ne allahumma axfir laha mais yàlla dégg na grand-mère waaye yàlla def jàmm allahumma amin jërëjëf ñoo ngi kontaan ci yow allahumma amin
nga ki doon wax léegi dañoo war a dimbaleen waaw nga ñu bari tey ñu ngi bëgg a dem Touba Ndaye ndeysaan amuñu paas sama classe gi amaguñ paas gis nga ñu mel noonu soo leen bettoon woo leen ngir yàlla laa wax de ndeysaan waaw comme ni ko alquran waxee ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wallaay te tam li nga gën a sax ci xol nga dimbale ko kooku sey loolu day mooy ndimbal moom waaw ndimbal gu ànd ak benn gistal boobu ànd ak ariyaaw dañuy wax ca lax dara riyaaw waaw loolu ci yàlla musal yasubillah musal lu ci lépp loo xamante ne musal lu ci ay fen dëgg la musal lu ci jëw dëgg la yaxramu alayhimul kazib wal qiiba lax dari wal namima wal kibru wal ujbu wal riyaa wa sum'atu wal hasadu wal bu'du lax dari wa ru'yatul fadl ala al ghayri wal hamzu wal lamzu wal abasu wa suxriyatu wa zina yàlla ci yàlla musal benn baaxu ci salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Bara kon bi xidmatin moo bind na la maam Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg sëñ Tuubaa bi xidmatin ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ku liggéey sëñ Tuubaa aw xubbin maam Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg sëñ Tuubaa aw hadiyatin lu mu yor jox na ko sëñ Tuubaa su ma waxee wax boobu jaar ko maam Cheikh Ibrahima Fall damay sayal dem ci sëñ Fall Mbawor doom ja waaye sëtam ba sëñ Cheikh Fall Mbawor sunub cër ñun waa commune u Bandañ borom Daaru Fall ak Sénégal gépp 33 967 43 00 waaye kenn Serigne Darou Assane Ndiaye mi bëgg Serigne Touba ba ñaanum Serigne Touba taxawu ko moo ko taxaw mu njëkk a jël yóbbu ko yiiti Serigne Touba ne kon ku ñu yóbbu Touba ne jërëjëfe borom Darou Ndiaye Serigne Darou Assane maam Cheikh Ndiaye borom Darou maa ngi koy nuyu jërëjëf Serigne Massamba Diop borom Sam ana borom Daaru Sam sëñ Fallou Diop ziar naa la baax